yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. confiance moo xam ne ko daw mën nañ la jàpp. ñu ko jàpp bu jàpp bi ñëw ñu jàpp ko léegi ba indiwaat ko këram da ngeen indiwaat nii. indiwaat ko fan. fii ci këram ban génne léegi delluwaat leen foofu ñu ngi koy teg ay barrière lañ dafa naa ñu ngi koy pare indiwaat këram. ñu ngi pare indiwaat Ousmane Sonko këram. dem leen vérifier moom laa dégg de. non comprendre moom. docteur nga koy neexul comprendre. maanaam moom mi nekk Sébi Xotaan. mi nekkoon Sébi Xotaan. moom mi nekk yóbbu ko hôpital principal. waaw voilà. ñu ngi koy waaj a indi këram. yéen ay journaliste yéen am ngeen ma yéen sax da ngeen ragal léegi dégg naa foofu ay borom tuuti nekk sax ngeen daw comme bu leen di dóor. mais bu ngeen ñemee tey en tant que journaliste yéen seen carte journaliste ngeen jaar fii c'est à 500 mètres. loolu kay c'est à vérifier. dem këram gaaw ngeen vérifier ma loolu. loolu c'est à vérifier. léegi lañ ma téye léegi ñu ne ma ñu noonu baare waat foofu yëpp. baare foofu noonu. ah day pare. dañ koy waaj a indiwaat ñu day ñëpp pare si. ñëw wala ñëw c'est à vous de vérifier yéen ay journaliste. loolu kay cela veut dire que dañ koy libéré. docteur leeralal ñu waay. nee nañu dëkk bi dañuy doon wax yeneen dëkk parce que dëkk damay dem ba tiit. ne ñoo gën a pire ay Rwanda wala ay kii bu mu yàgg nag nga gis lu bari ñëwaat. nee nañu de dëkk bi am na ñu taxaw ba beneen ni ñu ko tëj nii mënul am.